مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح. tey nag dañoo dikk ci bëgg a waxtaane lu doy waar te mooy jëw ndax jëw tasaaroo na ci jamono tam nekk lu doy waar loo xamante ni borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne kay jëw mi ngi mel ne ku tiim yàpp mbokkam mu faatu muy dagg ca yàpp wa di lekk noonu la ñaare wala yaqtab ba'dukum ba'dan ba ayat jeex te fekk nag ne kii jëw bu fekkee la muy wax ca waa ji muy jëw lu dëgg la waaye su ko déggoon du ko neex loolu lañ ko dégg ndax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam dafa toog ba sàcc mu ne saxaaba yi ndax xam ngeen luy jëw ñu ne ba bàyyi yeneen la ko yow ak yàlla ñun day bëgg ñoo xam luy jëw mu ne mooy nga tudd sa mbokk fu mu nekkut te wax ci moom loo xam ne su ko déggoon du ko neex gaañe na ko waaw su fekkente ni li may wax ci sama mbokk moomu lu dëgg la lu ca nekk la nag mu ne booba nag li doon ci jëw ginnaaw su ko déggoon du ko neex doonte lu dëgg la ni nga ne loola la ñu tudde jëw waaye su fekkee la ngay wax ci moom du dëgg nag du jëw waaye danga koo dóoral jëw nag doy wax loolu tax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na bi ko yàlla rañaanalee yàlla won na ko aw nit ñoo xamante nii ña ngay xooli seen xar kanam ja muy dagg di nàcc mu jaaxal ko mu ne Jibril ñii ñu doon mu ne ko mooy ña nga xam ne bañ nekkee àdduna seen liggéey moo nekkoon di jëw di xuus ci seen daraja lii la leen yàlla mu doy war ba nga xamante ni yonent bi nekkoon na ci ab tukki ñi romb ñaari bàmmeel mu ne sëcc taxaw daal ne gaa ñi ñaar ñi tëdd fii de yàllaa nga leen di mbugal te moo ne dañ leen di mbugal nit ñi dañ ko utal yaakaar ne mu saw daa ne kenn ci ñoom ñaar bi tax yàlla di ko mbugal da daay jëw bu nekkee àdduna ki ci des nag su ma saa tuur ndox ba noppi du setlu mu ne nañ ma indil ñaari cari garab mu samp ko ca ñaari bàmmeel yooyu ne ndax yàlla li fekk ñaari car yii wowuñu yàlla di leen woyofal seen mbugal yi kon ku nekk xam ne jëw koy wax kon bu fekkee xam ne nañ jëw ne mooy nga wax ci sa mbokk loo xamante ni lu dëggu la te su ko déggoon du ko neex nga xam ne ay xeet yu bari la moo xam jëw joo xam ne da nga koo jëw ci yaramam wala aw askanam wala jikkoom wala ci diineem wala ba ci mbiram àddunaam ba ca yére yi mu sol yooyu yëpp dañ jox ay misaal yu gàtt bu dee ni nga xamante ni la nit di jëwee nit ci aw yaram mooy mu tuddal ko sikk soo xamante ni daa nekk ci aw yaram lu dëgg la da caa nekk waaye su ko déggul du ko neex lu mel ne mu jékki-jékki rek di sàngam de ay bëtam ñëw ndax dafa béy bëy wala dafa jël ay bëtam dafa jël wala kawaram nga de mënut a sax kawar dafa leer bu ëpp sax wala dafa gàtt te bu déggoon loolu du ko neex wala dafa njoole ba ëpp wala dafa ñuul kukk wala dafa weex tàll wala dafa mboq sax loolu lépp jëw te jëw yooyu ci yaram la aju jëw bu aju ci askan nag mooy nga ne diw sàngam ak kàccoor la ku suufee jikko la jëw ju aju ci ay jikko nag lu mel ne nga ne ku ñaawi jikko nga noonu ku nay la kuy ngandeel la kuy njistal la ku gaaw a mer la ab ragal la ku tële lépp yooyu yëpp benn ci kaw nit itam mën nañ koo jëw ci wàllu diineem lu mel ne nga ne ab sàcc la wala ab narkat la muy ab fenkat wala naankat sàngara la wala workat la wala ab tooñkat la wala tegul julli fenn wala am na alal dina ko asal wala sax de moom ni ñuy repoint wala ni ñuy sujjóot sax mënu ko wala fu mu jóg ne fa toog fa xam na fu muy toog du mooy tamit ku sobe sax wala du toppatoo ñaari boy juróom wala su wooree sax moom lu ko neex wax yii yëpp ku ko waxal nit tam dëgg te la ngay wax nekk ca waaj te su ko déggul du ko neex
loolu lañ ko nit tam mën nañ koo jëw ci wàllu addunaam lu mel ne nga ne ku néewi teggin la am di teggin kuy doyadeel nit ñi la wala koo xamante ni dafa yaakaar ne daal comme gis rek yaa ko yor ak waaye du kenn ak wala koo xamante ni ku bari wax la ku mën a lekk la ku mën a nelaw la mi ngi mel ne ganaar nit a ngi loolu koo xamante ni daal xam fu muy toog fu mu jot rek dafa faax nit tamit sa ko jëw ci ay yéreem lu mel ne moom dafa mënut a tànn ay yéreem ndax foo ko fekk loxo yi dafay gudd lool wala dafay buubu bay direeku wala yéreem bi foo ko fekk day tiim ñu xam nag ne jëw yëngut ci aw làmmiñ rek nit mën nga koo jëw te doo wax lu mel ne nga junj boo xamante ni ka ko jàkkaarloo bi gis xam ne ne diw sàngam yi ngay nga bëgg a wala sikk su nekk ci moom wala nga ragal wala nga ngaraj wala nga bind ko sax bind ay jëw yónnee ko diw sàngam wala nga def ay mouvement ay yëngut yoo xam ne koo gis xam ne diw sàngam ngay toppaloo te bëgg ku ko toppaloo wala lépp loo xamante ni ku ko gis xam ne lañ ca jublu yooyu yëpp lu jëw la ñu xam ne kii jëw bàkkaar ba du yem ci moom rek ka koy safalal di ko dégg calal ki nga xamante ni dëgg la ma ngay góorgóorlu du jëw waaye nag kuy jëw moom mu lay fréquent ngay wax muy neex moom rek di la gën a encouragé rek moom may dégg waxut de waaye moom kay jëw ñoo bokk bàkkaar wax kon nag boo fekkee ak jëwkat soo ko mënta femm ba mu bàyyee jëw yow jógal nga bàyyi kon jëwe bi noonu yaatu na nag waaye nag bu mu tiital kenn ba nga xam ne doo tuub ak téye saw la am na tuub moo ci génne nit tuub bu sell ak téye saw la am na te xam ne sikk soo am sikk su nit ñi am rek am nga sikk si làmmiñ ba nga am bay tudd awra ak sikk nit ña noonee la nit ñi amee aw làmmiñ ba mën a tudd say sikk kon bu la yàlla suturaale ba ngaa suturaale ci des rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana wa qina adaaban naar rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك تولنا لنا أمرا سهل لنا بدنا ورد لنا النصر والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله أن يرجو المسلم والبكر إنك أكل من فاك الأكل من تأكل liñ xam ak li ñu xamul ak naa xam ne borom lépp xam que ñun xamul suñu borom yàlla def ñu ragal la te man laa jaamu te man seetal jaamu la te yàlla na nga nangu jaamu la suñu borom lépp ñu ma sayul àq seen liggéey yàlla nañu ko fayal ba mu bañ ñu toog benn àq la yomul xiyam suñu borom yàlla nañu boole ci nga xam ne yëpp ku ne yomal xiyam aamiin wala yaxzunuhum al-faza'u al-akbar wa tudxiluhum jannatan bi xayri hisaab wala itaab wala makr wala xuluul wala istidraaj wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin. muqaddimatul amdaad fil mazaaya al miftaah muqaddimatul amdaad fil mazaaya al miftaah